yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man hadaani doona sharrin xayruhu yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu. bu leen fàttee abonné ngir man di jot suñu vidéo. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyiduna muhammadinil makiin wa ala aalihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi yaqin wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit ju tedd yi bokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare bu baax tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul am li taayifil muridina Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbakke Cheikh Abdul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naa lim naan ngir liggéeyal ko ak Cheikh Ahmadou Bamba ci torub lislaam sunu borom dëbb ko kàttan may ko wér. noonu itam lañu koy ñaanalee jëwrinu maam Cheikh Ibrahima Fall ja Serigne Cheikh Jëmmu Fall sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. noo ngi am mbégte lool ci seen jotaay bu am solo ci télé murit di Taysiroul Assir Taysir TV ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Diop Ndar Fall. nu fas yéene waxtaanee lenn ci maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi kon ñoo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom bu nammee mbir faaw mu waajal ko moo tax sunu borom tànnal ko ñaari waajur yu tedd di maam Ahmadou Roqee Fall di waajuram bu góor di ko tedd lool di ko xam ni jaamu ko ci yàlla woon dundam gépp ci boromam rekk la ko jeexal. waaye waajuram bu jigéen di soxna maam Seynabou Njaay Njare nekkoon jëmm joo xam ni buñ doon wax ci taarixam dana koy jox dunduk soxna jaara ngir pas-pas bi nekkoon ci moom ak yittewoo gi mu yittewoon yàlla boromam tabaaraka wa taala liggéey ba indil ñu jëmm ju tedd jooju. li ko mën a misaal lu gàtt la mooy ku mel ni Cheikh Ibra Fall du jaar ci ñëpp kon képp ku mu jaar ci yow rek loolu daf ñuy firndeel ci ni yor nga ak sell biir ak biti waaye cirub yàlla bu rëy mu ngi ci yow. ndax daraja ak cirub yàlla ak tedd nga mu ngi yam ci indi ku toll ni Cheikh Ibrahima Fall jamono. maam Seynabou moom nag keroog bi Cheikh Ibra Fall feeñee jamono tolloog bisub talaata di 1855 dafa ni indi naa mbër ci làmb ji loolu njëkk wax waaye xawma fan lay bàkku jee waaye dana jaaxal ñooñu loolu mooy wane ni jëmm ju tedd la. waaye làmbi lislaam te mooy làmbi diine kan moo ko ëpp maam Cheikh Ibra Fall daa xëy daal di wax ni doom làmbi yàlla ajjuma la tëgg xumbu gaaw di biir làmb ja tas doom du ngeen wax ku daan ñu ne ko Fall njëkk ku daan mu ne xee doom di teggin wax ki daan waaye bi làmb tasee sama borom woon na ma gërëm ma ñetti yoon muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam woon na ma gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba sama sang ba woon na ma gërëm ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel nga xam ni bët du xool ba gis Cheikh Ibra xel du xalam ba daj ko moo taxoon Serigne Touba toogaayam mboowu yëkkati ñaari loxoom teg ci boppam naan cey Ibra Fall di gërëm naa ko cey Ibra Fall di gërëm naa ko wax lañu Serigne Massamba Diop Sam moo ko fekk ne ko Mbàkke loolu Ibra Fall defal ba nga gërëm ko tee nga ma ko wax ma def ko ndax nga gërëm ma mag ñi dañoo bëggoon lu baax. Sëñ Touba ni ko gees ni ko Massamba Diop Sam mu ne ko Mbàkke mu ne ko dangay ko mat a seede te Ibra Fall jëf-jëf ju mat a seede Massamba Diop Sam xanaa xamoon ne Ibra Fall damaa teg fu ma sama borom teg. kon la sëñ Musaa Ka di wax ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëmbiram ba dem ba kenn du mos ca baatinam rucc bis ba ñuy texe kon bu nu jariñoo ci sëriñ Touba c'est grâce à Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. waaye bi nga xamee nag Cheikh Ibrahima Fall jaar na ci ay njàng mokkal alxuraan lool te rafet la ko soobu ci xam-xam mbooleem fànni xam-xam yëpp Cheikh Ibrahima Fall pekk ko ndax ndijaayam sëriñ Ma Njaay Njare wax nañu kaamil bi Cheikh Ibrahima Fall njëkk a bind jébbal ko dafa yéemu ci mbind mi nga rafetaay mbind mi. Baye Fall yi loolu lañ donn ci Cheikh Ibrahima Fall ci loxo bu rafet bu nu xoolee Baye Fall yi ci wàllum mbind seen loxo daa rafet loolu ñu ngi ko doonee ci seen maam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina ko xool sëñ Moussa Mbar mu sëñ Mor Aminta lettre yi bàyyeekoo kër sëñ Cheikh Jëm moo koy bind waaye nga gis loxo ba rafet gi mu rafet kon day wane ni alxuraan ak xam-xam
dafa dëppee ci maam Cheikh Ibra Fall waaye lan moo tax mu wan lépp gannaaw dëgmal benn mbir te mbir moomu lépp lu mu bàyyi ginnaaw rek barke yooyu yëpp tàbbi nañ ci biir mbir moomu kooku mooy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ni xalifaam ci kaw suuf la def muy doomu aadama doon xalifatullahi fil ardi wa iz xaala rabbuka lil malaayikati inni jaaxilun fil ardi xalifatan waaye Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekk le sauveur de l'humanité sunu borom wàcce ko jamono ngir lan mu xettali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërëm leen yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara yaa haadiyan ardaha waaye mu wax ni lii kun bi kun sarmadan wa jaal masiri da jawfal fara lil wara misral maarini kon tukkeem bi ci la sunu borom faje aajo bindeef yépp waaye yamul ci loolu moom sëriñ bi yitteem yépp nekkoon ci defar jaam ñi ndax Sëriñ Tuubaa du doktooru yaram doktooru ruux la dafa ñëw jamono ngir gindi jaam ñi ci yàlla ngir xamal leen seen borom ngir sóob leen ci yoonu saxaabatu rasul yi te mooy pas-pas loolu nag la Sëriñ Tuubaa tënke yoon bi yoonu murit Sëriñ Tuubaa tënk ko ci ñaari keno li sunu borom li yéen saa sallam waxoon ni bàyyil naa leen fi alxuraan ak sunna Sëriñ Tuubaa tënk yoonu murit ci ñaar yooyu bu fekkee alxuraan ak sunna mën nga wax jaamu yàlla ak liggéey muy lan sariatu mutahara ak xaqiatu munawara sëriñ bi nag jëmm ji ko feeñal ba jaam ñëpp mën a jariñ ci moom mooy Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall nag bàyyeekoo na ci ay waajuram am pas-pasu wëri Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul def na ci ay jaarwaay yu bari ngir wëri sëriñ bi waaye bi mu jaaree ci sëriñ Moor mu dafa Mbaye Touré lam fa waxanteeg moom ci amoon pas-pasu ndax Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko Ibra Fall bokk na di nga ma war jamono waaye lay tax nga xàmmee ma loolu nag ca ësal la waxante woon ak moom sama doomi góor yëpp wàlliyu la ñuy doon sama doomi jigéen yëpp wàlliyu la ñuy doon loolu man Cheikh Ahmadou Bamba rek maa ko am ci pàkk suuf moo tax bi mu gisee sëñ Mor mu dafa Mbaye Touré doomi góor doon ay wàlliyu keroog bi mu gisee doom ji jigéen boo ko cee saalixaat yi tàggu ci darajey wàlliyu la xam ni ki may seddu kii waaye mandarga yi ko Sëriñ Tuubaa waxoon ci ku nekk ci keppaaram mandarga yi feeñ ci moom moo tax bi mu gisee sëñ Cheikh Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré mu bàyyi lépp ngir ànd ak ñoom dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul loolu la ñu sëñ Moussa Ka di wax ni mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon ba ab murit di aw ba raw pexe murit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texi mu dem Tayba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar bët set mu xëy ba tusbaar Makhtar Touré fa jaar leeram kon ko lay pexe Makhtar Touré nga yoru njoor yenoo ko ca Mbakke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra Fall topp cay fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu won ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naa ko foofu fexe kon Cheikh Ibra Fall bi mu gisee sëriñ Makhtar Touré ak sëñ Cheikh Adama Gueye wax nañu wàqante na ak sëñ Makhtar Touré ndax dafa fekk sëñ Makhtar Touré sol turki njaarim mu ngi sol mbubb bu ndaw jiitalee ko bu mag maam Cheikh Ibra Fall di ko xool ba mu yàgg daal di wax sëñ Makhtar Touré ne ko mbubb bu ndaw bi ci biir laa bëgg nga jaay ma ko sëñ Makhtar Touré ko kaama jaay bi ci kaw mu ne ko bi ci biir laa bëgg sëñ Makhtar Touré ne ko lan moo tax nga bëgg a jënd bi ci biir te nanguwoo ma jaay bi ci kaw maam Cheikh Ibra Fall ne ko lan moo tax nga bëgg maa jaay bi ci kaw bi ci biir te bi ci kaw te nanguwoo ma jaay bi ci biir sëñ Makhtar Touré ne ko bi ci biir sama sang bale nga bëgg a jëm te mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo ma ko joxoon mu barkeelu maam Cheikh Ibra Fall ne ko ak xetam ak leeram moo may feeñu ci biir mbub mi ma bu ko barkeeloo bala ma àgg ci moom kon dafay mel ni Cheikh Ibra wër gi muy wër Sëriñ Tuubaa am na ay dalil ay tegtal yu leer ngir xam jëmm ji nga xam ni moom la war a feeñal ci jamono bi mu àggee sëñ Cheikh Adama Gueye àgg ci sëriñ bi nuyoog moom Sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko Adama Gueye ndax amoo ko àndal mu ne ko ah kay keroog bi maam Cheikh Ibra Fall agsee bari na ay wuute yu ci am ci ay nettali waaye Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar sunu sang bu baax ba laa dégg ci làmmiñam mu nettali ko ba tax ñu doyloo kaddu yooyu Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar wax na ne bi mu agsee Sëriñ Tuubaa lim ko njëkk a laaj mooy noo tudd maam Cheikh Ibra Fall ni ko yab sa xànc Cheikh Mourou Abdoulaye nee na yab sa xànc maam Seynabou Ndiaye moo ko duppee woon maam Cheikh Ibra Fall muy tur dàkkantal waaye Sëriñ Tuubaa ni ko Ibrahima Fall ndax Sëriñ Tuubaa dara umpewul ci moom daa ne ko luy say tànk Cheikh Ibra Fall ni ko àgg ci yàlla baat boobu mel ni daa yees ci sëriñ bi
ci tàbbi gim tàbbi ci noppam ngir këm doon wër jamono agsi na ci moom te bu agsee ci moom rek mbiri leer ak taalibe leer ba faw ba jaam ña xam ko gindi ko ci waaye ñu xam jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba li war ci ay teggin ak worma kan moo war a feeñal loolu ki xetti li ñëpp ci Serigne Touba te mooy Cheikh Ibra Fall Baabul Mouridina moom mi nga xam ne bu ñu musaan wax yoonu sëñ Bamba mu ne xee a doom sëñ Bamba bu dee yoon fa mu jëm ñu ne teg mu ne sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maay yoon ba ci jëm Cheikh Ibra Fall moomu la waykat ba di wax ni Cheikh Ibra Fall yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaanillaahi yàlla mooy karim Cheikh Ibra Fall yaa tax nu xam tarbiya nun di bay dugub ak gerte muy haddiya ke wane siraatal mustaqim mooy maam Cheikh Ibra Fall moo tax bi waxee sëñ Tuubaa ni ko sama yitte mooy àgg ci yàlla sëñ Tuubaa tontu ko ndax toog na ci maqama arifoona billaahi xam yàlla xaqatu xaat yi xam ko xamin wu leer daani ko sa borom moom ngay wax bu ñu xamoon fu mu nekk doonu fekk loolu waxee aarif la bi mu ko waxee loolu sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall daal di ko wax ni ko nun de dañoo toppi tànk yàlla mu tàbbi sa kër gi tàbbi sa jëmm ji te gisuñ ko mu génn waaye bu génnee sax nu wër a ji ko ndax yàlla mooy suñu yitte loolu def xaal sëñ Tuubaa mu fatu nu bàyyi xel ci ni loolu du ñaar fukki fan ci weeru koor waaye ñeenti fan ci weeru koor la sëñ Tuubaa fatu ñu teg fa yeneen ñeenti fan muy juróom-ñetti fan sëñ Tuubaa génn daal di laaj maam Cheikh Ibra Fall ni ko luy sa yitte maam Cheikh Ibra Fall ni ko àgg ci yàlla sëñ mboq la mu ko waxoon Cheikh Ibra tontu ko loolu ni ko man daal damaa toppi tànk yàlla ba mu sar ci sa jëmm te gisuma ko mu génn waaye bu génnee mu rëji ko muy juróom-ñetti fan sëñ Tuubaa fatu ba ci ñaar fukki fan ci weeru koor ci la sëñ Tuubaa génn ne ko Ibra Fall sa borom nee na naa la nangul li nga bëgg loola Cheikh Moussa Ka di wax ni mu wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra Fall yaar yi pexe moo tax Cheikh Moussa Ka wax ni mu sóobu far ba jiitu leen Bàmba ni kii ëpp na leen leeram guréy gi wër na leen fu mu toll xol bay nox noxi bi mu sóoboo nag daal di jébbalu waaye Cheikh Amadou Bassirou nettali nañu ca Minanul Baaxil Xadiim njébbalu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba haka alayya muriduhul kabir a Cheikh Ibrahima Fall moo nettali murit bu mag boobu di maam Cheikh Ibrahima Fall nan la jébbaloo ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daf ni ko bàyyeekoo ma sama kër ndey ak sama kër baay lu duut sëriñ boo xam ne dafa àgg ci yàlla ko topp àgg ndeke maam Cheikh Ibrahima Fall moo ngi jàngal ni ak sëriñ mooy lan mooy ko àgg ci yàlla bu ñu waxee sëriñ mooy cheikhu murabbi bu ñu waxee sëriñ mooy koo xam ni docteur ruux la day raxas sa xol tàggat sa ruux détaché sa digganteeg sa yaram ak sa ruux ndax ñu bàyyi xel ci ni ruux moom ci xam yàlla ci lay dund dafa xam yàlla du ko fàtte te ba mu wàqanteeg boromam daf ko xamal ni ko danaa la xam du ma la fàtte danaa la jaamu te du ma la moy moo tax Serigne Touba bi nga xamee nag maam Cheikh Ibra Fall nee na ko dama wut Serigne boo xam dafa àgg ci yàlla ko topp àgg ndeke taalibe bi yitte wut benn Serigne bu dul boo xam ni daf koy marale digganteem ak boromam loolu nag la ñuy tuddee cheikhu murabbi maam Cheikh Ibra Fall daal di koy wax ni ko te Serigne boobu may wër. la tàmbalee ci yonent yàlla Aadama alayhi salaam ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu fi ab yéen jëfoon dana ko jëf te at yu néew la dund ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba ci dundam lépp lu ab yéenantu jëfoon boo ko xoolee tàbbi na ci biir dunduk Serigne Touba ndax loolu Cheikh Moussa Ka wax nañu ko yéen njëloon xutbi ak abdal ya te attanuñ ko Bamba ko fopp raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul laaye ci sootul laxwaan la am ci laaye nga xam ni kon Serigne Touba Xaadim Rasul doon gim doon yonent bi alayhi salaam zaahiran wa baatinan doon ko xarfan bi xarfin yore ay melom yëpp yor jikkooy saxaaba yi doon yonent yàlla Ibrahima ca tawxiid ju dëgër ja doon yonent yàlla Ayooba ca muñ ga ca balaa yak nattu ya ko dal ko de xam na ni Sëñ Tuubaa diirub bi mu nekk ci tukki bi di juróom-ñetti at yu manqué tudd ci ay weer lu ne dal na ko fa ci ay métit waaye mu muñ ko muñ gu toll ni nga yonent yàlla Ayooba muñoon nattoom yooyu waaye tawxiid gi yonent yàlla Ibrahima amoon diggam ak boromam Sëñ Tuubaa doon na ko ca ba jeex tàkk ci moom waaye digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci royteef ndax sunu borom moo na xamal ni laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatul xasana ndeke jikko yu tedd yooyu taxoon sunu borom diggal ñu roy yonent bi alayhi salaam ba jox ñu ndigalul roy ko lan moo tax jikko way naka lax laa xuluqin azimin Sëñ Tuubaa jël xasida ak muxaddimatul amdaax daal di koy tënkee wa innaka lax laa xuluqin azimin araf bu ci nekk mooy ci fukki bayit ak ñaar waaye noonu la donnee mboolem jikkooy yonent bi alayhi salaam billaay sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko lan mooy jikkooy yonent bi daf ni mu alquran Sëñ Tuubaa doon na yonent bi alayhi salaam jikkoom jëpp di alquranul karim Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul
maam Cheikh Ibra Fall ne ko lépp lu fa ab yéentu jëfoon dana ko jëf at yi néew li dund ku ne xam ne ni sëriñ bi 75 ans ci li ñu ëpp lañ tënk moom lañ wax la am ci kaw suuf waaye sëriñ bi maam Cheikh Ibra Fall wax ko ni ko sëriñ boobu mooy wër su ma demoon xool pàkki suuf yi ñu ne ma faatu ma dem ci xabroom danaa ko liggéeyal ba li ma bëggoon a taxawal ma taxawal ko ana lu Cheikh Ibra Fall taxawal mooy yoonu murit sëñ Tuubaa ni ko man ak yow ñoo bokk pas-pas ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii sama tegtal di sama roy waay sama ñëwoon fekk ma fi alxuraan fekk ma fi xaddiis te mu wóor li ma suuf si may dox ci la dox asamaan si ma tiim moo ko daa tiim sama pas-pas man borom Tuubaa may na ma liggéeyal ko dem ci xabroom liggéeyal ko ba li ma bëggoon a taxawal ma am ko may na ma liggéeyal ko ba li ma bëggoon a taxawal ma taxawal ko te mën naa bañ a gis jëmmam bañ a gis tegtal ci dara ci moom waaye biir na ni ma suuf si ci la dox asamaan si moo ko daa tiim sama pas-pas may na ma loolu kon man ak yow ñu bokk pas-pas waaye na la wóor ni Ibra Fall li nga bëgg ko bëgg mbaara mu lay keral ci àddina doo kam Cheikh Ibra Fall ne ko innama amillah wa daaru axira loolu mooy waxante diggante maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba waaye Cheikh Ibra Fall wax Serigne Touba ñaari kaddu ne ko jaayante bi nag am na ñaar yoo xam ne bokku ci Serigne Touba ne ko yan ñaar mu ne ko du ma la jox sama jom du ma la jox sama ngor maam Cheikh Ibra Fall jébbale na Serigne Touba lépp ba mu des ñaar nee na ko jom ak ngor bokku ci njébbal gi sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall lan moo tax dama jox sa jom maam Seera Fall ne ko lii ma digg ak yow metti na metti woo xam ni ku amul jom dana daw moo tax jom ji laay dékkoo mettitu liggéey bi mu ne ko Ibra Fall lu tax dama jox sa ngor mu ne ko lii ma digg ak yow la nga ma cay fay muy pay gi dana neex neex woo xam ni su ma ànd ak sama ngor danaa dem ba jàpp ni mën a te fekk Mbàkke lépp yow a te bëggumaa jàpp ni mën a te fekk mu yow loolu mooy taale bu nekk jom ak ngor du ko jébbal ab sëriñam ndax sëñ bi bu la wooyee digal la ne la indil ma fukki million te amoo ko da nga xam ne sëñ bi du la digal lu mënta nekk waaye sëñ mat sëriñ nag moo tax may wax kon ngor sag jom mooy tax li sëñ bi bëgg ci yow nga def ko waaye ngor gi mooy tax bu sëñ bi defee ci yow ci rub yàlla ba jaam ñëpp daw wuy si la ñëpp nan la yow a sa ngor mooy tax nga delloo ko xam ñu du yow waaye mooma ndax moo ko def ci yow loolu it dinañu yóbbu ci Sëriñ Tuubaa bi mu dem ci tukki bi mu bàyyee ko Touba def ixtikaaf ci fukki fan ci koor gi te Sëñ Abdu Lahat nettali ñu ko bi mu fa bàyyee ko Yonent bi alayhi salaam la mu waxanteeg moom Sëñ Tuubaa li mu ko njëkk a wax mooy ruugi de sàkkuba ko ba xam li muy attan waaye bu fekkee attan na ko sama jom ak sama ngor dékku na ko kon jom ak ngor mu bu ne da koy sàmm ak taalibeem ngir mu rafet ngir mu dëgër maam Cheikh Ibra Fall nag ñu bàyyi xel ci ne jamono toll na foo xam ni ñu ngi wax lu bari ci Cheikh Ibra waaye njébbal li war nañ ca taxaw ndax daf ni Sëñ Tuubaa sama yittee mooy àgg ci yàlla kon ndeke murit yittee mooy àgg ci yàlla ndax Sëñ Tuubaa li mu tënk te mooy muridullaahi mooy ki namm boromam murit bi nga xam ni dafa am iraada Sëñ Tuubaa da ko définir ndax li gën a màgg ci sun borom te gën a rëy fa yàlla mooy ngërëmam wa ridwaanu minallaahi akbar li gën a tedd fa yàlla te gën a ñoŋ fa yàlla mooy ngërëm moo tax Sëñ Tuubaa tànnloo ñi la gën a rëy fa yàlla te mooy ngërëmal yàlla moom la wax ca téeréem ba Masaalikul Jinaan wax ni isil muridu la yuridu abada xayda rahmaani xaysu xasada murid fépp fu mu jublu rek yitteem mooy sàkku ngërëmal yàlla nag boo koy sàkku ana noo koy sàkkoo faaw nga jonjog koo xam ni yàlla da koo gërëm mu gërëm la ndax nga mën a am ngërëmal sa borom kooku mooy kan mooy sëriñ bi nga xam ni dafa jeex tàkk ci boromam yitteem yépp nekk yàlla pas-pasam yépp nekk boromam ndax yoonu murit yoonu sóobu la yoonu murit yoonu tasawuf la yoonu murit yoonu tawxid la moo tax Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi leen saxaabatu rasul yi ñooy seen bàyyi ci diine fan la saxaaba yi jaar mooy ci yoonu tasawuf fi ñu jaar mooy tawxid wéetal yàlla jaamu ko bañ ko bokkaale ber yàlla ci lépp ndax jaam bi bu xamut boppam du xam yàlla faaw nga xam sa bopp xam sa borom xam sa bopp ci sa borom xam sa borom ci sa bopp loolu mooy lan jaam bi ngir mu xam boppam faaw mu xam ne daa sosu di jeex diw mii kat 1900 nangam la gane jamono 1900 nangam la faatu wala 1800 nangam la faatu kooku moo sosu di jeex yàlla nag mooy ki nga xam ni sosuwut te du jeex nga fexe tuxal sa bopp saxal ki nga xam ni sosuwut te du jeex te mooy sa borom mooy lan sa jëf yëpp doon yàlla sa wax yëpp doon yàlla sa it yëpp doon yàlla nga fexe ba murit bu ñu koy wax murit saadex mooy lan murit saadex mooy murit bi nga xam ni léppam yàlla la maanaam buy jëf yàlla lay jëflanteel yàlla nag booy jëflanteeg moom da ngay jëflanteeg moom ci lay Sëñ Tuubaa wax ni mooy ak dëggu as siddiqu la ñuy jëflanteeg yàlla mooy ci dëggu
as-siddiqu nag jëflanteeg yàlla mooy lan mooy nga fexe ba jëf ji nga bañ cee gis lenn lu yàlla bañ cee yëg lenn lu yàlla ndax boo ci yëgee sa bopp sax na la wóor ni yow sa bopp du yàlla te sa bopp day yàq jëf ji waaye jëf ji bu fekkee dafa rëy nga naw ko bu fekkee dafa tuuti nga xeb ko